fan la fanaa la mu am moom Abdul Muttalib maa raama la mu sàkku woon muy fukki doom min mawlaahu jële ko ci boroomam muy yàlla loola lan la ashrata abnaa'in muy fukki doom yu góor yu'inuunahu yoo xam ne dañ koy dimbale fil qitli ca noone ga wal xadami ak liggéey ba kon am na li mu bëggoon mu dem tëddi nelaw am lu ko fekk fa muy nelawe ne ko saawaay mu ne ko gor ca wax ja yaa waxoon boo amee fukki doom rey kenn ki mu daal di xëy daal di dem jëlam xar rey ko te daal di nelaw ñu ne ko saawaay waxuñ loolu de mu xëy daal di rey nag ñu ne ko déet waxuñ loolu loolu la Cheikh Al Hadji Malick di wax ne wa qad takarrara ba'da an-nayli ru'yatu man yaqulu awfi alladi aahadta wa'tazimi wa qad takarrara xam nga lii la ñuy tuddee idgham xam nga daal gi dutoo ko jàng danga koy soppi taa def ko shidda daa di jàng wa qad takarrara baamtu na baada nayli gannaaw amuk la mu sàkku woon te mooy fukki doom yu góor ru'yatu man géwant ak koo xam ne ci biir géwant daal heure bu tëddee rek ñu ne ko sawaay la nga waxoon yaa ne woon soo amee fukki doom yu góor rey kenn ki am nga ko yaquulu day wax la koy wax ci biir géwant ga ne ko Abdul Muttalib mu ne ko aw fi matalal alladi la nga xam ne aahadta yaa ko dëlante woon ak yàlla kenn sexalu la woon suukar wa'tazimi te nga dogu ci def ko nag waaj bi yàgg na moo xam ne caaxaan faaxe mu xëy nag faghtamma ghamman shadidan jaami'an bihimi musaahiman xaarijan bil waalidil karam faghtamma mu jàq moom Abdul Muttalib ghamman njàqare shadidan bu tar jaami'an mu dajale bihim ca doom ya mu daal di xëy daal ne man kat maa waxoon su ma amee fukki doom yu góor rey kenn ki sant ko yàlla am naa fukki doom yu góor ci yéen te mënumaa ñëw rek daal di tànn kenn rey ko kon ni may def mooy wantale ba mu wantalee nag musaahiman muy aji wantale moom Abdul Muttalib xaarijan di aji dal bantu wantale ba gis nga xilaaf dafa yéeme ba musiba la Maodo day jël benn baat yan ko loo xam ne lii attanu ko li ñuy wax galfan da nga ciy gis baat bu galfan xam nga xaarijan la nga ko xamee woon mooy génn mu ñëw indi la ko firi moo xam ne mi ba noppi mu yenuwaat leneen te mooy xaarijan bantab wantale ba di aji dal bil waalidi ci aju jurja alkaramika di aji tedd te mooy Abdallah loolu nag mooy muskila ba Abdallah jàppal ne mooy caatu Abdul Muttalib mu daal ne caaxaan faaxe gannaaw ci moom la dal kat ñun fii li ñu xam mooy la ma waxoon mooy dem rey ko rek te ñoom booba isaaf ak naila mooy xiram yi gën a rëy nga xam ne lu jëm ci tuur deret foofa lañ koy def mu xëy nag bàyyi ba yoor wala digg bëccëg kàccoori màkka yi toog nag ci digg pénc mi wa amma naxwa isaafin summa nailatin murida ifaa'i daaka nadri wal qasami wa amma mu jublu moom Abdul Muttalib ànd ak Abdallah naxwa isaafin jëm ci xiram bu ñuy wax isaaf summa nailatin ak naila ñaari xiram lañu woon yoo xam ne bépp jaamu yàlla bu ñuy wax tuur deret ñoom foofa lañ ko daan defe qurbaan am na nag ñuy wax naan ay jëmmu lañ woon ak dañ fay jóge seen bàmmeel yi ñu def ko nii ay xiram lañ woon nga ne ko lu mu doon def mooy murida isaa daaka nadri ngir namma matala loola la lisir te mooy bu amee fukki doom yu góor rey kenn ka wal xasami ak ngiñ la li ma doon wax ju noonu Maodo nee na ba mu leen rombee bàyyi wuñ ko ca nga ne ko nun def mu ne la qaaluuhu laa tafaal bi daa abadan kay laa yura aadatan fii fihri wala fii fihra ngeen def
yéen ñëpp fii fiiri ngeen def fihra la de ndax maa laa yansarif la fihra qaaluuhu way bañam ya qaalu lahu wax nañ ko xam nga qaalu lahu la ñu dindi laam nga jokkale ko boo demee ci alquran am na ci waylun lil mutaffifin alladina ida kaaluuhum aw wazanuuhum kaalu lahum la wazanu lahum qaaluuhu way bañam ya qaalu lahu wax nañ ko ne ko Abdul Muttalib mu ne ñu ne ko laa tafaal bul def bidaa ci lii bul rendi sa doom ji abadan mukk bu ko def mu ne leen lu tax ñu ne kay laa yuraa ngir ba bañ koo giseef aadatan muy baax fii fihra ci giir Quraysh lam tarimi boo xam ne dootul dañ kon ku amati fukki doom yu góor danga ci rey kenn aada lay doon ju sax bu ko def mu ne lett leen ma boog mbaa ngeen firi ma namdi li xaybara fiiha shayba kaahinatun mustamirina bima qaalat dawi salami ñu ne ko namdi nañu dem li xaybara dem xaybar xam nga xaybar fa nekkoon ma juif yi ñoo fa dëkkoon moo tax yonent bi mu ñëwee laataa moo génn àdduna def na nañ leen fa jële tey bu ngeen demee israéliens yi ba nëgëni si ñu ngi koy demandé naan dañ caa war a jotal fiiha nekk na ca xaybar shayba xam nga yaa shaybata la mu xasaf munaadaaja kaahinatun benn gisaane kat boo xam ne buñ ca demee moom danañu wax mbir mi naka la demee am na ñuy wax ne gisaane kat boobu ñi ne naan xutba la tudd ñi naan sajjaaj ñi ne sajsaaj dégg nga suñu demee mustamiriina ñuy sàkkoo wommatu bima qaalat ca la mu wax dawi salami ñuy waroom ak nongu buñ demee lum ñu wax rek ñu def ko Abdul Muttalib ne leen ay ca nañ dem ñu dem xaybar fekk fa gisaanekat ba qaalat fa kam diyatun kuntum taduuna biha qaalu laha ashratu al abaali min naami bañ demee gisaanekat ba qaalat moo leen wax ne leen da ngay jël faaji indi ko ci diya fa diyatun diya ja nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taduuna di jote bihaa ca diya ja kam ñaata la qaalu ñu wax ko ñi àndoon ak Abdul Muttalib lahaa ñeel gisaanekat ba ne ko ashratul abaali fukki gëléem min naami ci juru kër ñun daal fukki gëléem leen daan jote nit qaalat lahum farji'u lil ahli min ajalin wa saahimuuhu bihaa turdu min alxakami qaalat daal di wax moom gisaane kat ba lahum ñeel leen ñoom waa Màkka yi ànd ak Abdul Muttalib ne leen farji'u dell leen lil ahli ca kër ga min ajalin ci gaaw su ngeen demee wa saahimu na ngeen wantale gëléem ya hu ak Abdallah wala wa saahimu waaw wi day dellu ci Makka ahlu Makka muy Abdul Muttalib ak ñi mu àndat mooy waaw wi hu ji Abdallah la biha mooy gëléem yi dégg nga de wa saahimuhu biha su ngeen ko defee turdu def na gërëm loo leen min alxakami tukkee ci yàlla mu ne leen su ngeen demee nii ngeen koy defee in ilqidaaxu ala maxbubikum xarajat ziidu fa ziidu wa ziidu duuna ma saabi in ilqidaaxu ndem bantu wantale ba xarajat dal na ala maxbubikum ci seen soppe bi te mooy Abdallah ziidu na ngeen dolli fukki gëléem su dalaatee ci Abdallah fa ziidu na ngeen dolli fukki gëléem su dalee ci Abdallah wa ziidu na ngeen dolli fukki gëléem duuna maa saami ci lu dul yokkal heure bu dalee ci Abdallah rek dolli leen fukki gëléem ñu di ko def xatta ida ma alayha sahmu qad xarajat faltanxaruha fa inna allaha dul karami xatta ida ma sahmu ba nga xam ne bantu wantale ba qad xarajat dal na alayha ca gëléem ya faltanxaruha na ngeen leen loj gëléem dañ koy loj deesu ko rendi nag dañ koy loj di ko rendi gàtt deesu ko loj dañ koy rendi fa inna allaha wér na cëng ne yàlla dul karami borom tedd nga la ñu dem nag bi ñuy wantale muy ñaan rek
ولم يزل داعيا مولاه مبتهلا أو فرج الله ما يغشاه من غمم ولم يزل دنيل موم عبد المطلب داعيا موي أجي نيان مولاه بروم ميمينغو أي بيرم مبتهلا موي أجي ترخلو أو فرج أو دي بمعنى حتى لا بوني الله يلا ما لنغا قمنا يغشاه مور نكو من غمم ci ay njaqare njaqare yi la Cheikh Al Hadj Malick jël def ko muy mbubb mu solal ko ko لما إلى المئة الأجمال قد وصلت حل القداح عليها فعل محتكب لما قد وصلت بغا قمين يغنا الأجمال قلمية إلى المئة تيمير بني تك فك دي تك فك بغلم يما تيمير حل لوات القداح بنت ديبا عليها تكو تيميري قلمية شيخ الحاج مالك ne هذا لي دنكو في نتل مبتدا لا ndax فعل جي خبر لا لمبتدا محذوف تقدير هذا لي غني امون فعل محتكب جفي ادي قرن لا لوتاخ نيكول جوروم فك لوتاخ نيكول جوروم بن فك جوروم نيت فك جوروم نينت فك خنا نيك témèr بام دالé ben yon nak Abdul Muttalib lolu doyuko من بعد ضرب ثلاثا كان ناحرها مسوي الناس والأوحاش من لحم من بعد ضرب قناوك دل ثلاثا نتيون كان لنك مم عبد المطلب ناحرها دي أجلتكو مسوي الناس مي أجي يمل الندني والأوحاش أن جاي علي من لحم تيابوا بوبا الندني جاي علي كو سخلا رك نخ تيميري گلم تيويلة جامونا تا مكة أمul won nit ñu ko mëna lek Cheikh Al Hadj Malick di la wax gëleem yenu meloon lam taadu tilka al aishaaru al kuuma inna fidaahu fidaau dawi al imaani kullihim lam taadu jéggiwul rombul tilka al aishaara yooye la ar mooy gëleem gu tëbu ba am fukki weer al kuuma yedi way jegeñu Cheikh Al Hadj Malick ne inna fidaahu wér na cëng ne njotam ma moom Abdallah fidaau dawil imaani mooy jot ak jëpp aji gëm wala ñëpp ñi nga xam ne dañoo gëm kullihim ñoom ñëpp kooku nag soo ko xamul kiñ doon wax te namoon koo rendi te rendi wuñ ko buñ ko rendi woon yonent bi du judd ثاني الذبيحين إسماعيل قال بذا الناسب الذبح ولا ذبح يندف واو ndax mën na ko laaf mën na nekk fatha ñaar yépp mën na nekk ci naxu anda turbatil karami xam nga ku njëkk kim la doon wax mooy Abdallah ki namoon a rendi te rendi wuñ ko ثاني الذبيحين ñaareelu ñaar nañu namoon a rendi te rendi wuñu leen am nañu ne Ismaayilu mooy Ismaayil qaala wax na di daa ci lii ne Ismaayil la annaasibu dabxi ña askana rendiga inda turbati fa suuf sa alkaram ba di aji tet ku wax ne namma rendiga makka la woon la naroon a amee kon Ismaayil la ndax Ismaayil makka la nekkoon wa qiila ishaaqu hada qawlu man nasabu adabxa fi iliya nahja alhuda tazimi saq mi ngeen def xanaa yeen ñaar yëpp mën naa nekk waaye saq mi day moo ci ëpp luñ ko bind nahjal huda staqimi xilaa su njëkk yëpp moom lañ bind waaw wa qiila am nañu ne ishaaqu mooy kañu naroon a rendi hada wax jiine mooy kañu namoon a rendi moom ishaaq qawlu man mooy waxi ña nga xam ne nasabu askane nañ adabxa rendi ga fii iliya ca baytul maqdis Cheikh Al Hadj Malick ne iltazimi na nga taqoog nahjal huda yoonu njub nahja iltazimi moo ko nasab soo defee istaqim it moo nasab nahja kon ñu yem foofu wala الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم kon ñu wéy ci pirim xilaas mi nekkoon
ñi ngi yemoon ci buntu juróomeel bi tey ñu war a doore ci buntu juróom-benneel boobu nag dana la ci wax takk bi nga xam ne Abdallah takk na ko Amina ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu ci dana la wax ci buntu boobu itam naka la soxna Amina ëmbe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana la ca wax itam kañ la way juróom wu góoroo moom yonent bi di Abdallah kañ la génn àdduna dana la wax ci buntu boobu itam ñan ñoo nàmpal yonent bi ak ñan ñoo ko doon yendoo di ko tëgal ak lu aju ci loolu moo tax buntu la bu xaw a gudd bismillahi arrahmani arrahim wa abdu muttalibin min ba'du marra ila fatati zuhrata dhati almajdi walkarami wa abdu muttalib min ba'du gannaaw demuk ñayya te mooy bi Abraha ñëwee ne day tëj kaaba gi ba yàlla alak ko marra la rombe moom Abdu Muttalib ila fataatin jëm ci as cam muy xale bu jigéen boobu nag mooy Amina mi nga xam ne moom la yàlla nar a dogal mu nar a jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ila fataatin jëm ci njagemaar boo xam ne zuhrata ci giir bani zuhra la bokk daatil majdi njagemaar boobu nag di boroom tedd nga ci jikko wal karami ak tedd nga ci alal mu boole ñaari tedd nga yépp nag marra ala imra'atin tud'a bi fatimatin tabghi al-mamala ilayha wa hiya lam turami marra romb nañ ñoom ñaar muy Abdul Muttalib ak Abdallah ndax Abdallah bi mu koy wutali soxna dafa ànd ak moom Abdul Muttalib moo tax alif googu nga ci gis alifu tasniya la mooy faa'ili marra di taxawee Abdul Muttalib ak Abdallah ñu romb nag ala imra'atin ci jigéen joo xam ne ab juif la muy yahud ndaw sa nag wax nañu ne ab gisaanekat la woon bu dëkkoon ca Yaman fu ñuy wax Tabaala tuddaa def na wooye ndaw sa bi Faatimatin ci Faatima su ngeen demee am na ñu ne Roqaya la tudd am ñu ne Layla am ñu ne Qutayba ndaw sa nag ba mu gisee Abdallah gis leer gi ci moom mu ne ko naa la jox 100 gëléem nga takk ma mu ne ko nag dama ànd ak sama wayjur mu di ma takkali soxna te booba fekk na yàlla mu ngi préparé soxna Amina bul fàtte ca gannaaw li kay yusayiraha sotfan li durratihi wala ci kanam la mu ngi ñëw Aminata naqiyatan sa'iri tuhami loolu moo tax munta takk keneen ndaw soosee di Faatuma nag tabari ma ngay sàkku almamaala ak jëng ilayha jëm ca moom lim la bëgg a wax mooy doon na propagande pour naka Abdallah takk doonte moom mooy joxe li ciy dem lépp Cheikh El Hadji Malick ne la waxiya moom ndaw soosee di Fatima booba lam turami sàkkoo feefu ko taxu leen a jóg am na keneen ku leen tax a jóg muy Amina wa xaaza idaaka Abdullahi sayiduna xadwan ila alxeyri naafi dayri wa niqami suñu la laajee Abdallah bi muy takk soxna ñaata at la am li gën a siiw fukki at ak juróom-ñett la am waxaaza am na waxaaza dund na waxaaza làq na iddaaka jamono yamu àndeek pàppaam di Abdul Muttalib ngir mu takkal ko soxna Abdullah nga ne xawma ko de mu ne la sayyiduna mooy suñu sang
booba mi ngi dund xadwan li mu daw soo ko limee xablonku 8 la del 4 waaw di 6 daf lay jox fukki at ak juróom-ñett ilal xayri jëm ci yiw naafi dayri muy aji dàq lor wa niqami ak mbugal xam nga takk soxna su fekkee nga man ko aw yiw la naafi dayri wa niqami mooy ki nara juddoo ci sëy bi muy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana dàq lor bépp ak mbugal ndax nit ñi diine ji muy woote suñ ci duggee danañ mucc ci safara ci ngay dégge naafi dayri wa niqami likay yusayiraha sadfan li durratihi aminatan naqiyat an saairi tuhami likay yusayiraha ngir na mujal amina sadfan xam nga sadafan la woon wante wazn bi moo tax Cheikh Al Hadji Malick sukkoon ko taa gi nga ci fekk nag lil mubaalaga la waaye sadafan la woon soo amee sadfa nag boo ca fekkee taa rek lil mubaalaga la sadfan ngir muy muuraay ca ooram ba démb leeralal noonu nañ ko waxoon nañ ko li durratihi ca ooram ba te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam amina daal lañu bëgg a jël mu nar a nekk yaayu yonent bi mu mel ni amina moom mooy muuraay gi nga xam ne moo nar a muur oor bi te oor bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aminatan nag di ku ñu wóolu naqiyat kook set na an saairi tuhami walif mboolem tuuma yu ñuy tuumaal nit wala ñu di ko tuumaal jigéen abdul muttalib nag bu mu àggee kan moo maye amina moom la la cheikh alxaaji malik bëgg a wax wa qiila zawajaha wahbun wa qiila wuhay bun ammuha wa murabbiha bi xijrihimi wa qiila am na ñu ne zawajaha maye na ko moom amina wahbun baayam bi ko jur wa qiila am na ñu ne déedéet baayam bi ko jur di wax bu mayewu ko waaye wuhay bu kay moo ko maye kooku nag amuha baayam bu ndaw la am na ñuy wax uhaybu au lieu ñu jàng waaw hamza la ñuy jàng uhaybu wa murabbiha te moo ko yar bi xijrihimi ca seen kër kon sayidatuna amina dañ koo joxe woon ci kër papaam bu ndaw fa la yaroo moo tax am ñu wax ne papaam bu ndaw boobu di wuhaybu wala uhaybu moo ko maye wa hiya xiina idin acla nisa sharafan wa nisbatan wa iftixaaran min jududihimi wa hiya booba moom amina xiina idin te yooyale jamono acla nisa moo gën a kowe jigéen ñépp sharafan ci tedd nga wa nisbatan ak askan wa iftixaaran ak puukre min jududihimi jële ko ca seen maam ya nag mu di la wax nag abdallah bim takkee amina ana fan lañ bokke néeg fi shi'bi yowma sina almuxtaara qad xamalat wa qaala sahlu bnu abdillahi dul wazari ci xur wu ñuy wax xuru abi taalib xur woowu abu taalib su masaana dem màkka foofu lay nekk jamonoy minan fa lay nekk keroog nag ci at moomu bi abdallah takkee soxna si te xam nga ne abdul muttalib bi muy faatu booba yonent bi juróom-ñetti at la am abu lahab abu taalib moo ko jël ci ndigal abdul muttalib fihi gada li janaabil ammi abdi manafin min wasiyati jaddin mushfiqin rahimi moo yore yonent bi nag ba yonent bi am ñeent fukki at ak juróom-ñeent ak juróom-ñetti weer ak fukki fan ak benn mooy wa aama duhmin thamaani ashhurin wa ayin yowman tawaa amuhu kon bi muy takk soxna mi ngi ànd ak papaam
Abu Talib booba moo ko yor booba nag yonent bi majeur na ba beru waaye nag bu ñëwee foofu ci moom lay dal mu dal nag ci xur woowu nga xam ne mooy cheikh bu Abu Talib tey ku dem Màkka mi ngi tolloog jamratul wusta foofu la Abdallah bokkeek soxna si nekk yawma sinaa ci bisu altine almuxtaara ku ñu tànn ka xat xamalat la ko sayidatuna Amina wanne aw lor ci la ko ëmbe di la cheikh alxaaji Malik ku wax loolu mu ne wa qaala wax na wax jiima la wax sahlu ibnu abdillah ku ñuy wax sahlu ibnu abdullah kay doomi abdallah dul wadami kay boroom ngëneel dul wadami kay boroom ndollant mooy dafa yër ba yër lu gaay yëru dégg nga de layla al arubati xalla durru fi rajabin thumma al munaadi yunaadi musmi al fahimi ci guddi ajjuma nag ci la leer gi tuxoo ci abdallah ñëw ci amina xam nga bokk ak néeg bi altine la talaata àllarba alxemas ca guddi leer gi tuxu jóge ci abdallah ñëw ci amina xam nga buñ koy wax kinaaya tax ñuy wax layla la arubati guddi ajjuma xalla la wàcc addurru oor ba fii rajabin ci weeru rajab am na ñu ne ci guddi gu njëkk ja ci weeru rajab te mooy ndeyi koor summal munaadi topp aji woote yunaadi koo xam ne day woote musmi al fahimi muy dégtal képp koo xam ne am nga dégg ca malakuut lañu dégg loo xam ne lii ma ngay woote di wax lan la doon wax tanabbahu anna nuur alxatmi laylakumu qad xalla fi xiimatin min athari alxiyami booba buñ ñëwee ci cheikh bu Abu Talib dañuy samp ay tànt mooy xiima mu naan tanabbahu yeewu leen anna nuur alxatmi wér na cëng ne leer ak ki nga xam ne moo nar a mott li ñi yàlla yónni ñépp xad xalla wàcc na fii xiimatin ci tànt laylakum ci seen guddi gi xam nga laylatakum la waaye dañu dindi taaja ngir taxfiif ko bu nga demee ci alquranul karim am na ci fële ci suratul qadri tanazzalu cosaan la tatanazzalu la waaye arab dafa bañ lu diis lang yépp la dafa am làkk yoo xam ne soo ko waxee day diis ci nopp même am na yenn français yoo xam ne soo ko dee làkk dañuy xam ne yow dégguloo tubaab parce que dafay diis ci nopp moo tax langue parlée ak langue écriture am langue écrit lu ngeen teg waaw xat xal la wàcc na fii ximatin ci tànt boo xam ne min atharil xiyami ma nga bokk ca tànt yi nga xam ne ñoo gën a laat an atru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajadaati takriman ala alqudami an eey an lu am te am atru gëttal leen mooy laal laj ku lañ baxiru suur leen mooy laal cuuraay wala suur du cuuraay lu la neex nag laal waaye xayral buxuuri ngeen di cuuraay wa afrisu ngeen lal a sajaadaati sajaada ya ñuy jaamoo yàlla mu mel ni dañu ne leen lu tax ñu ne takriman ngir ga teral ala alqudami ci aji boole jëw yiw te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa afrisu sajaadaati kooku kinaaya la ci de préparé leen pour jaamu yàlla ndax kii juddu tey moo dara dem ba nekk ab yonent woote jëme ci yàlla lépp luy xërëm mu dindi ko fi yàlla yu limu yi ñu tere ko fi ñu dem ba ñépp taxaw di lal ay sijaada di julli loolu rekk la bëgg a wax qaala al malaa'iku abwaabu sama futixat kadal jinaanu wa nuuru shamsi fi l idami
keroog bi nga xamee ne nag sayyidatuna Amina radiyallahu anha mat bi dikkal na ko ñii ne ci guddi ga nga ko ëmbe malaayika yi ñoo wax malaayika mi nga xam ne moo yore mbiri àjjana chefe yeneen malaayika yi ne ko ubbil bunti aljanna am ñu ne déedéet yàlla moo wax malaayika yi ne leen bunti asamaan ak bunti aljanna yépp nañ ko ubbi kon xaala ji benn mu dellu ci yàlla wala mu dellu ci malaayika yi ñu wax malaayika mi nga xam ne moom moo chefe malaayika yi nga xam ne ñoo nekk ci àjjana qaala wax na almalaa'iku malaayika yi abwaabu sama bunti asamaan futixat ubbeef na ko keroog waaw qaala wax na almalaa'iku malaayika yi dafa àggutoon abwaabu sama bunti asamaan futixat ubbeef na ko kadaalika noonu aljinaanu bunti àjjana futixat ubbeef na ko xam nga moom la ñuy wax wéq ñun ci wolof boo demee